Kanyulali nyo rekchi abdo aziz wan mu ñew ci réseaux sociaux yi ko ki la o señ assan way ma pek ñu tay mo dalé sax tay ga dañu nakassé sax le plan assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah ma ngi nuyu donc mbokk téléspectateurs yépp ñi ñi top ci YouTube bi Senew Com Media di ñi top également ci radio Senew Com di rafetlu réaction bi nga xamné amna ci groupe les amis de Senew Com ki ñëk dugg ci groupe bi mu ngi tudd soxna Marie Cissé Issam ñukoy nuyu diko ziar mu ni salam wa groupe bi ma ngi ziar bu wër Serigne Hassan Kane ak Aïcha di rafetlu waxtaan bi bu baaxa baax yalla yalla fay leen Mariam Sek bu Paris aussi momit neena machallah Serigne Assis machallah Hassan Samba Sar bu Argentine momit mu ngi nuyu di ziar néna ma ngi ziar Serigne Hassan Kane ak Aziz ak soxna Aïcha ak membre groupe bi yépp Senew Com Media di ñaanal Serigne Hassan Kane bu yag mu yag fi té wér Tierno Bey bu Italie aussi machallah dugg na ci groupe bi di nuyu di ziar Serigne Hassan Kane di rafetlu bu baax émission bi té diko téwlu soxna Issa Ning bu France soxna Issa Ning également mom mu ngi nuyu bu baaxa baax néna machallah jërëjëf Kane merci Aziz et Sohna Aïcha. Mbossé suñu yaay joju donc momit mu ngi dugg ci groupe bi def bokk di sante bu baax di ñaanal aussi Serigne Hassan Kane di ñaanal Aziz ak Sohna Aïcha. Donc Ibu Ñom bu Italie momit neena machallah Serigne Hassan Kane ñu ngi ziar bu wër yag fi lol te wër. Yassine Gueye bu France momit duguna neena di ñaan Yalla defal len jamm inshallah di nuyu suñu serigne borom nasru mam diara sambu bu États-Unis aussi momit mu ngi nuyo di ziar bu baax Serigne Hassan Kane di rafetlu émission bi nimi doxé donc Lalia soxna Lalia Mané aussi momit mu ngi nuyu bu baax tay tewlu émission bi waaw ngob Sénégal jambar na waaw Abdoulahad Gueye bu Brésil mom daf ma contacté directement aussi def vocal di rafetlu bu baax émission bi tay wax ne mu ngi koy téwlu nu mu tudati way sama mbokk mi lé donc Sherif Cheikh Sadi bu Djité voilà Cheikh Sadi bu Djité bu Pikine mu ngi lay nuyu bu baaxa baaxa baax di la ziar mom ak soxnam n'est-ce pas tay rafetlu bu baax waxtani momit machallah donc amna aussi Nene Sow États-Unis Nene Sow machallah mom dalay sétane bu baaxa baaxa baax sank ay 2 heures sax wonam bima wax ni na la jotali nuyom ziaram te neena nga ñaanal ko bu baaxa baax tal sa machallah donc seigne dam aussi seigne dam machallah momit wonama di fedeli coloré tay wax ne aussi na la yett ziaram n'est-ce pas te mu ngi rafetlu bu baax émission bi ni muy doxé soxna Oumou Nassi aussi pareil momit contact na ma en aparté mu ne donc mu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal tay tewlu émission bi Mohamed Samba momit même chose Mohamed bi xamako mo fu mu nek mais momit mu ngi lay deglu bu baax di la top te rafetlu bu baax émission bi wa li lañ jottona tatane pour l'instant ci réseaux sociaux yi ñu ngi sante bu baax suñu mbokk internet yi donc di len dello antenne merci machallah amna solo lolé Abdaziz amna solo machallah Cheikh Abdou Aziz le wati jaar suñu bi dala livre non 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 tan ko xar ci muntu bi Cheikh la pa dal lay jox ay jigen lol day ma jaar da ngoy jigen dayri comme daf na Cheikh ba jëfuguma adi nek ko tay fal bi ni ko ko tut soxna adamu fay mi ci gënda nek wa mom tam mi ngi contane bu baax ci ñu di wax témas yu bare bare ci fala xé nas bi ñu ko défé yaramam bi ñu ci jëg am solo ma yone na la wakal bi non kenn du mom ñu koy gërëm bu baax diko ñaanal yalla yaay fatou aussi ndjay paris la nek ñu baax lañu machallah fekay machallah amna solo ñu dem ra ci ñëwaat
ok masha Allah amna solo lol nak señ bi bu ñu faté ni jamono yi ndey sañ ñu ñuy suñu mbokk yi nga xamni rek ñoo nekk ci groupe bi ak ñi nga xamni rek ñoo nekk ci diaspora bi ak fi ci réew mi ñu ñuy wax ni rek vraiment bëgg nañ japp bu baax fi ci Senucom TV japp ci bu baax baax neena ku japp ci Senucom TV japp le nga señ Hassan donc ñuy wax rek ana na lañuy def ba jox suñu mbokk yi possibilité bo xamni won nañu mëna jappalé Senucom TV barakala sonay saxna gërem leen ñom ba paré contentam ci sen cadre yoyu intervention yu am solo yi xam nga bu don ñun rek depuis 5 ans ou 6 ans ñoo ngi dox li ngir jëm yalla parce que yeenentou allah sallam waxna ko tay mo wax ni balixu anni wala bi aya kenn ku nekk ci en ci sama xet na ma jëlal ci sama mission bi ben matière yobul mako ci ñi nga xamni comprendre guñ ko ñu jot ko jëfé ko buñ ko jëbé yalla yobul leen aljanna sene ko meñana nak di ci liggéey dopp juroom benn at batay aduna bi nopp duma wax 26000 30000 abonné di ci dox kula ci wo ku nek daf lay wax ni na budu won yow ma dem sawara dem am na ko ma wax lool ga man mom ma sawara bu fa yobul nit mom ma aljana tam waye limu santri ci sen bi jangé ko moko wañi yow da ngay jot ay jigen yow ñuy joy ngir liñu santir ci sen bi Abdou Assis day jot ay jour ak jigen ñuy joy ngir liñu santir ci sen bi ñu dul jeex nak ku nek wax sant na yalla sant na ko sen bi nak ñew ci pelu sen kanam nek sen buy solliciter problème yi nit ki di dund ay souffrance hein ay stress am mu ñu fekk la ba sa bir nek fegg la ba nga yew mu dindi sa stress dindi sa problème orienté la ci yoon wo xamne bo ci jaaré di nga am gëreumul yalla tay am ko ak ñom ñepp nak ñu yégué ko non yégg biñ ko yégg nak taxna amna ñenn ci ñom wala ñu bari sax nak ndax man yégg na ni ko amna yéene ñepp am yéene xagné jëk prononcer sa cadeau fi né wala keneen dox ma top ci rek waye ku né am nga pass passu lima jang ci ki na fop sama ñaq def ko ci outil bi muy liggéeyé pour mu dox ba taxna ñu andi initiative bu rafet bobu non wax ni nañ ci jappando ak ñun lu bokk pousse ko mo dox lool nak da fay tax ba kon ñun tam ñeu fekk ci seen idée bobu nangul leen ko ñu bokk ñom and ak ñom doxal ko ba taxna ñoy ngi wax képp ko xamanteni am nga yéene ci rafet l'islam jarale la ko ni nga sentir ci sa bop no ngi lay wax ni lo ci man te jëm suñu borom tax ak yëkëti seen bi nga def ci sa ñax amna ay compte numéro yu ci nek Abdou Assis dana ko après ci souf ngen gis ko ko ci xamni joti wo ci fofatam ci def ko ci numéro compte bi nga xamni yow mi ko ci def ya koy xam ak non ak yalla bo boko defere ci sa compte transfert yi xew legi bala nexe ñom bari ñom mané gram ñom western numéro yoy ngeen gis ci souf numéro soxna aïssala ak numéro Abdou Assis su ci joté ñom dañ la won ni jot nañ ko man dina ko yek fi ba tok dess na la delo luy tax nga xamni ngay duggal ak grafo mara ek bu ko defé yalla defaleen tawfiq defal nako waye contane nañ ci lolu tay nungu nañ ko ngeen ñew ak yeen and jappando ko barakala kon du ci way man rek nu lay xaar bismillah sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah